naka noonu nit ku tudd ananiyaas ànd ak safira jabaram jaay làccu suuf mu dencal boppam benn cër ca njëg ga ànd ca ak jabaram ba noppi mu indi cër ba ca des teg ko ci loxooy ndaw ya. bi mu ko defee piyeer ne ko, ananiyaas, lu tax nga bàyyi seytaane dugg la ba fees sa xol ngay wor xel mu sell mi ci li nga dencal sa bopp benn cër ci njëg gi bi mu jaragul ndax moomuloo ko woon, te bi mu jaree ndax yilifuloo woon njëg gi. lu tax nga fas ci sa xol def nii? waruloo nit ñi waaye yàlla nga wor. bi ananiyaas déggee baat yooyu mu daanu dee. ñi ko dégg ñépp tiit ba ni nërëm. noonu waxambaane ya jóg ñu sang ko yóbbu ko jébbal ko yàlla. ñetti waxtu gannaaw ga jabaram dugg si fekk xamul la fa xew. piyeer daldi ko ne, wax ma, ndax lii mooy njëgu tool bi? mu tontu ko, waaw lii la. ci kaw loolu piyeer ne ko, lu tax ngeen ànd di diingat xelu boroom bi? ñi denc woon sa jëkkër ñu ngi nii ci bunt bi te dinañu la yóbbu. ca saasa mu daanu ci tànkam dee. bi waxambaane yi agsee nag ñu fekk ko mu faatu, ñu yóbbu ko def ko ci wetu jëkkëram. noonu tiitaange ju mag tàbbi ci mbooloom ñi gëm ñépp ak ñi ko dégg ñépp. bi loolu amee ay kéemaan ak ay firnde yu bari di xew ci nit ñi jaare ci loxooy ndaw ya. ñépp di booloo ca weloon raabu suleymaan ca kër yàlla ga. te kenn ci ña ca des ñemewula booloo ak ñoom, waaye nit ñépp di leen màggal. moona ay nit ñu gën a bari, góor ak jigéen, di gëm boroom bi tey taq ci ñoom. nit ñi indi sax ñi wopp ca mbedd ya teg leen ca ay lal yu ndaw ak ay leeso, ngir bu piyeer di jaar doonte takk ndeeram sax yiir ñenn ci ñoom. te it nit ñu bari dajaloo jóge ca dëkk ya wër Yerusalem, ñu indi ay jarak ak ñu rab yu bon sadd, te ñoom ñépp daldi wér. booba sëriñ bu mag ba jóg ak ngàngooram gépp, maanaam kuréelu saducéen ga fa dëkk. kiñaan gu mag jàpp leen ba ñu jàpp ndaw ya tëj leen ca kaso ba. waaye ci guddi malaakam boroom bi ubbi buntu kaso ba, génne leen ci biti naan, dem leen taxaw ca kër yàlla ga te xamal nit ñi lépp lu jëm ci dund gu wóor gii. bi ñu déggee loolu ñu dugg ca kër yàlla ga ci suba teel daldi waare. bi ñu koy def sëriñ bu mag ba ak ngàngooram ñëw woolu kuréelu àttekat ya, maanaam mbooloom njiiti bànni Israyil gépp, ñu yónnee ngir jëli ndaw ya ca kaso ba. waaye bi wattukatu kër yàlla ga agsee ca kaso ba gisuñu leen fa. ñu daldi dellusi yégle ko ne fekk nañu kaso ba tëju bu wóor ak wattukat ya taxaw ca bunt ya, waaye bi ñu ko tijjee fekkuñu kenn ci biir. bi kilifaak wattukatu kër yàlla ga ak sëriñ su mag sa déggee loolu ñu daldi ciy jaaxle lool, ñuy laajante fu lii di mujj. noonu benn waay ñëw yégal leen ne nit ña ngeen tëjoon ñu nga taxaw ca kër yàlla ga di jàngal nit ñi. ci kaw loolu kilifa ga ak wattukat ya dem jëli leen, waaye boolewuñu ci fitna ngir ragal nit ñi sànni leen ay xeer. bi ñu leen indee ñu dëj leen ci kanamu mbooloo ma. sëriñ bu mag ba laaj leen ne ndax terewuñu leen ci lu wér ngeen waare ci tur woowu? te fi mu ne dajal ngeen Yerusalem ak seen waare, rax ca dolli yéen a ngi nuy fexe taqal deretu nit kooku. waaye piyeer ak ndaw ya tontu leen ne déggal yàlla moo gën déggal nit. yàllay sunuy maam dekkal na yeesu mi ngeen boomoon ci wekk ko ca bant ba, te yàlla yëkkati na ko ci ndeyjooram mu nekk buur ak musalkat
ngir may bànni Israyil réccu ba mu baal leen seeni bàkkaar. seede nañu loolu nun ak xel mu sell mi Yàlla may ñi koy déggal. bi ñu déggee loolu ñu mer ba seen xol di dagg, ñu bëgg leen a rey. waaye amoon na fa nit ku tudd Gamaliyel bokk ci tarixaab farisiyen ya, di xutbakat bu tedd ci yoonu Musaa. mu jóg ca mbooloo ma santaane ñu génne leen tuuti. bi ñu ko defee mu ne leen, yéen mbokki Israyel, moytu leen li ngeen di def nit ñooñu. ndaxte bu yàggul Tëdaas jógoon na mbubboo daraja ba lu mat 400 nit takkatoo ak moom. Tëdaas moomu nag reyees na ko, te ñi ko toppoon ñépp tasaaroo ba seen pexe nasax. gannaawam it Yuda mu Galile jóg. ca jamono jooja ñu doon bind waa réew ma. mu jógloo nit ñu bari ñu ànd ak moom. moom itam dee na, te ay nitam ñépp tasaaroo. léegi maa ngi leen di wax, génn leen ci mbirum ñooñu te bàyyi leen ñu dem. ndaxte bu seen pas-pas mbaa seen jëf dee pexeem nit, dina yàqu. waaye bu fekkee ni ndogalu Yàlla la, du ngeen ko mën a fanq ngir ragal a jànkonte ak Yàlla. bi mu waxee loolu, ñu fekk ko ci xalaatam. ñu woo ndaw ya, daldi leen dóor ay yar, tere leen ñu waxati dara ci turu Yeesu, ba noppi bàyyi leen ñu dem. ndaw ya nag jóge ca kanamu kuréelu àttekat ya, bég ci li leen Yàlla jàppe ñu yeyoo yenu toroxte ngir tur wa. noonu bés bu nekk ca kër Yàlla ga ak ca kër ya, daawuñu noppee jàngale ak a xamle xabaar bu baax bi ne Yeesu mooy almasi bi.